أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bi di ñaan yàlla yàlla kàttanal ñu mën ko jaamu ci liñ koy jaamu mu nangu ko wér yàlla mën na ko yàlla ko xam naa ñu ñëw rek ci waxtaan waa ñoom waxtaan la ñu jagleel ko ñi nga xamante ne moo sampoon daara ji te ñu daje woon ci àll ba doon ko ñaan muy sunu maam Cheikh Bara Góor te jëlawoon xam naa géej bu tolloon ku ñu wax ni na nga ci tànk lu tolloo 30 minutes na nga tànk waaye nga bàyyi lu bari ndax moom ngay nit yàlla boobu nag dundam yëpp daf ko may yàlla gannaaw mu juddoo ci way jur woo xam ne wàcc alquran ci dëkk bu ñuy wax te mooy kay muy dëkku xam-xam dëkku leer waaye maam Bara nekk bu wàcc alquran waaye moo xam ne wàcc alquran rek doy mu laxas jàng sunu laaj yi nga xam ne mooy tax nga dégg alquran gannaaw boo ko xamee muy nit koo xam ne dafa doon mu tasawuf te tasawuf pour nga doxal ko nga dëgg fokk nga tarbiyu nit yàlla ko ci am ndigal yàlla boole ko sunu maam sax nga Seex Ahmadu Bamba mu def ca tarbiyaam dundal fa la saw muy diggante boo xam ne maam Bara bay na ci loo xam ne ku dul moom wala lu toll man ngaa am nag ay sët yu la wax wala lu la bindal te moom yàlla jagleel ko jabar loo xam ne assumt mooy seen histoire xam lu bari waaye topp loolu moo tax moom mu nekk koo xam ne dundam daf ko jaxasoo Sëriñ Tuuba ba am ci ngërëm ci ngërëm li dinaa ci ñëw ci kanam incha allah nit yàlla boobu ñu doon ñaanal alal bu ñu leen ñaan nga yàlla yàlla nangu rek waaye képp koo xamante ni soxol sell na bi ngay ñaan ñaan nga mën na lu tax dafa am koo xam ne yàlla nangu mu nekk njabootam
soo bokkee ku yàlla nangu ku la nangu yàlla nangu yàlla mooy wax ci alquran ni inna awliyaai ibaadi ñaari baat yu am solo maam baara ñaari yooyu yëpp ci la bokk waliyun min awliyaai illahi wa abdun min ibadillah te yàlla nangu ko yàlla nangu na ko wilaaya nangu ko jaamu yàlla ba tax ma ne ku ko nangu yàlla nangu am na nag ci jamono bu ñu toll ñoo xam ne di nag liggéey yu am rek mooy seen bi ñu def ay naa jàngate ñu yor ay sikki ñëw dugg fi dégg di ci mag ñi ma ni mag ñi nag kenn mënul dégg di defar waxuma la dégg lu ñu defar waaye kenn mënul la defar ndax ne li mag ñi defar boobu loolu ndax mambaar su bëggoon a nopp ci àdduna kon foofu mu dóor ñu jëmmal kay di ëttu ak fay waaye dafa am koo xam ne dafa bokk ci góoru yàlla yi nga xamante ne téeméeri at bu nekk yàlla tànn ay góor yoo xam ne ñoo koy yeesalal yeneen ci kooku fokk mu am loo xam ne fu mu ko tuddee ndax maam Ba su toogee góor bi de kon daal ngay lool dafa bokk ci góoru yàlla yi nga xamante ne fokk mu taxawal yàlla loo xam ne bët malaayika yi di way buftu bi ñu di ko tudd mu cee am njëriñ parce que nit yàlla yooyu seen bopp rek dafa leen di sonn loolu nag moom mooy yitteel bi tax mu dem jàng bu baax moo pare ak moo xam dem ànd ak maam Sëriñ Tuuba di liggéeyal maam Sëriñ Tuuba lu tax mu tànn maam Sëriñ Tuuba mooy dafa nekk sunni fi asri nekk aarifun billah fi asri nekk taqiyun fi asri dafa nekk ku xam yàlla ci jamono moom moom baax nekk ku ragal yàlla ci jamono nekk borom xam-xam ci jamono waaye dafa gis yi tëj ko mu gis góor yàlla boo xam ne dundam yëpp yonent bi la ko may ba tax ku raw loolu mu raw mu dem def ko kooku mooy sëriñ nangu ko nag ba am ci cër boo xam ne cër bu Sëriñ Tuubaa am ci liggéeyu yonent bi maam Ba am na ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ndax lu nit gàtt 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 xam ba nga nangu Sëriñ Tuubaa liggéey bu mu liggéeyee yonent bi ndax liggéey bu mu liggéeyee yonent bi ak nangu bu mu ko nangu moo dem ba turam sax liggéeyee yonent bi la kuy wax da ngay wax Xaadimu Rasuul waaye nag maa ngi sax am na loolu nag sunu maam Bara Faty boobu loolu la xam ni kii ku jàpp ci moom teel a nekk ci yeneen bi ndax ma ni tasal biir waasi wasa ki yegg ba tax ku téye ci moom yegg mun na loolu ba ku téye ci sunu maam Sëriñ ñu ne nit luñ ko def ñu ne jikko ñu ne bon maam Ba borom jikko la ñu ne xaqan
borom jikko bu rafet jikko bu rafet moo tax mu mën a topp nit yàlla wutal Sëriñ Tuuba ndax nit yàlla boo xam ne egg nga ci may bu la yàlla may soo bëggoon alal dajale ndax yàlla may na la doj sax boo ko xooloon ne yàlla def ko wurus bu def ko waaye lu si yitteel lu la yitteel liggéey jàng liggéey kooku ku ko mën a topp jikko bu rafet la ndax ki ko mën a topp mooy ki dëgg li àdduna am lépp dem mooy yàlla te moom la ma baax moo tax mu mën a topp maam loolu te ñaari baat wolof ko leen da leen di jaawale te ñaari baat yooyu jaawale ko moo tax yonent yàlla Moussa borom ci xale ñaari baat bi mooy ban mooy topp ak ànd xam nga du benn topp ak ànd du benn léeg-léeg nga dégg ku ne diw dafa àndoon Sëriñ Tuubaa man ko dund la da ngay wax dafa topp Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy kenn mënu ci àndal da nga koy topp ak taaxam wa soxla du benn parce que aar bi ñu def bi dañu xaw a ñëw ba benn gis nga ci topp benn baat rek lañ ko digal mooy ak yëkkatu daal nga roy xam nga ñu ne imaam bi dama ci kanam ñi ci gannaaw ñëpp dañ leen tuddee ñu topp imaam waaye bu ko ko ci jiitu lu sa jiitu def am laaj la ku ci jiitu imaam bi lu mu def te yàqu kon ñu koy da koy roy ci li mu def loolu la moom baaxal kon moom baaxal dafa def caaxaan bil ixlaasi wa niyati ci kan ci maam borom Tuuba dafa topp bu maam borom Tuuba roy loolu moo tax ma ne am na ci loo xam ne ku dul moom wala nga mel ne moom amoo ci lu toll ndax Sëriñ Tuuba ku mu ñëw sa jëf jàmbaar dëgg-dëgg ñu ne kon maam baax dimension boobu su ko amee kon dëgg-dëgg fu mu yem ñu ne dëgg maam baax kon fenn rek lu ko lëkk moo tax mu nekk ci dimension boobu mooy ak yoo baax wa ak yoo rasul xam nga topp li ma la wax lu ko ànd lu leen ba léegi ñu ngi naan topp leen kon xam nga mu ànd lu leen parce que suñu waxoon ànd leen leen kooku suñu la àndee moo koy àndee topp mooy kii jël naa ci moom loo xam ne sama bët tege ci moom ak lu mën a tege ci moom li mu ko wax rek laay loolu moo baax ci maam borom Tuuba borom baax na la woon maam baax bu set ku maandu la woon ku jàmbaare la woon kaan yëpp lu mu bi amoon ko da daan dund ñàkkam ñu tagge ci beneen ñun ci yàlla jaww man kon digganteem ak alquran lu mu dem woon ma ne man lañ ko wax la sayyidatuna Aïcha waxoon
keroog bañ fa dajale ci ko mooy mu ne ko alquran moo ji ko kon Mame Bara mën nañoo wax ne alquran moo ji lu tax jóge na ci wàllu wattu alquran wattu ni ñuy jàng alquran ànd ci li alquran yàlla may ko ay njaboot ñi ci wattul alquran soo nee ñaar ko jàng wala benn nga wax wala ñaar te foofu ko def dafa ñu dañu benn ñu ak dundal bi ni mu gàtt du leen ko àll duñu bëri mu jàng ci alquran ba jàng ci xam-xam ñëpp nangu ko def waxuma nag ñi ñëpp mooy ñi xam nangu ko ñu daa xam parce que nit ki soo dee wax xam yow dinaa ko xam da ngaa war waaye soo xamul doo ko xam Mame Bara ñi jamono doon ak ñu am moom te xam ñoo wax ñu dafa ci dund xam nga loolu ak étape la boo xam ne force nga sonne waaye mu sonne ci dem tey ñu Mame Bara Touba muy beneen étape boo xam ne bu mettee ko waaye bu leen formé ne ko waaye di leen jàpp ba ñoo ko alquran beneen étape ci benn diine ci la wax ah étape bi ci gën a mag bi nga xamante ni xar bi ñëw na Serigne Touba ba mu doy loolu lépp pour gàtt Serigne Touba day doy loolu lépp moom loolu nag bu lu doy topp Serigne Touba mu doy loolu lépp dawul de parce que loolu pour nga xam commencé mu toll da ngay xam kan mooy Serigne Touba Serigne Touba mooy koo xam ne yàlla nga ko sax leneen sax mu wax naa ne léegi dërëm àdduna yi jëm te eggoon na ci martaba bu ne woon doy bi ne bu ne woon yàlla defal ko doy bi wurus yàlla ko moom Serigne Touba pourtant bàyyi ko xaalis kon boobu dara lay àdduna yi jëm kooku nag laa ne mu doy loolu moom laa bokkoon na ci stratégie bi gën a mag di Sénégalais ñëpp war ci ñoom bu ñu xëyee ñaanal Mame Bara Touba mooy ñi mu defar daf leen a tasaare bi dem ci ay gox sam fa ay dëkk defar ay nit Mame Bara loolu mooy di gën a doy loolu mooy di sax sama toogaay bi tey may wax Mame Bara gis-gisu Sëñ Touba mu indi ko fii mu sampal ko dëkk kon daf di góor yàlla boo xam ne yàlla daf ko tànnal ñu ci bopp wax naa ne la su toogoon ci jëmmoy tey kon ba léegi jëmmoy dara ci daa ko ne waaye kenn ko ma mën a Mame Bara waaye dara nga nii la ko doon kooku jublu bopp ak diggante ak borom ak tam yooyu kilifaam boobu naa xam nga benn waaye xam nga ay yenn saa yi dañ lay toog mooy gars yooyu ma la waxoon léegi ñu ñëw si dañuy gëstu mag ñi waaye gëstu bi ñuy gëstu mag ñi pour diinal leen mooy tax te xam nga nag man ñi nga may gis ni mag ñi rek laa gëm bu ma la fekkee nga leen di nag daal di ko mën a ma jël ñu xeex loolu la leen mu fekk mu may wax ci Mame Bara man ma dana xam Mame Bara bi man xam na ci ne ma fu mu dëkk ma ne ko fépp ma nit mu dëkk man ko ban def ma ne ko fépp fu yàlla am lu baax rek
mu demal bu nekk mu ne ma yow Mambara nga wax moo sam daaru bay est-ce que xam nga loolu man ko sam pour daaru am na daaw man ko sam pour daaru bay mun nga ko yow moom ma baax nga yow Mambara moo sam pour daaru bay man ko bay man ko Sëriñ Tuubaa moo sam pour daaru bay man ma ko la wax man ko Sëriñ Tuubaa tarbiyewu Mambara dafa mat ci moom secret bi mu sambee Tuubaa mu jox ko war mu baax mu ko demal nga sam ci daal nga am ko sa daal man ko bañ yow zahir bi la man baax na la yow ko loolu la man ko dina la xaw man ma nag samp ko Sëriñ Tuubaa ko waaye ngor ngaa defar la ak dëgg fa moom moo koy waaye samp moom samp Sëriñ Tuubaa la man ko parce que ay bon na ci gëm Sëriñ Tuubaa ak xam ko fu ko Sëriñ Tuubaa wax bu dëgg fa boo ko lay kon ku samp daal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ko samp loolu wax ci dëgg maanu teel Mambara ku maanu su ñëwoon tey ñun lépp ñoo ko su fi nekkoon fii lépp ñoo ko maanu teel dafa yeggoon ci mag bu ñu ko jàng wax nañu ne Mambara daawul xool xayma ci ndeyjooram ak ci càmmoñam ak ci kanamam gannaawam nag moom lu weesu weesu du ko gis soo bëggee du la gis bu ngeen dee day daal ko xayma rek du la gis parce que lu tax mooy dafa yar bëtam pour bu jéggi lu am nit yàlla ko beneen fois loolu foofu lu xam ne Mambara yow fekk ko jamono man ko ma ko jàngal waaye doomu jigéen bu daan ñëw sama kër maam di gane ci sama nijaay mbay bu ñuy wax seen mbay daal sama nijaay jigéen bi sell bi sullis doomu Mambara muy fàtt turi bis bu ne ma laaj ko ndox ma leen sama xel daal ma su doon ñëw duñ waxtaan ak ñoom dara ci lu dul Mambara parce que kii lay wax dafay xel ñoom dundal ak moom lu ñu nekk bi mooy Mambara maanaam ak ñàkk a xool kanam eggoon na ci daana woo doomu bu jigéen bu fi nekk beneen doom bu ñëw place ko te du xam ne keneen beneen doom mooy lu wér keneen doom waaye kooku mu génn kenn mu war a góor ne kooku daa génn keneen ñëw taxaw ñu am ñu ko xam mu wax ko soxlaa ko mu ne maa doon di ñàkk xool eggoon na mu nekk lu ñu sax yëf yi noonu la lu reer waaye xam nga ko ne mu ne bu nekkee xel bu ngeen sëkkaat ci tool ñu sasenu ay paan mu ne boo amee gerte doon góor ji daanaka xam nga koo mën a naan man ko ñu ngeen koy naan mu ne moom day toog taat jàll suuf bi rek di bind àll wëy soo yoroo paan ba ñëw ñu ko bàyyi ñu naa bàyyi ñu la sotti nee na boo sottee tuuti ngay sotti delloowaat leneen boo demee fekk daal leneen bi nee na du la xool du la xool du la xool maa ngi ci ak yàlla kon loolu dellu ci li ma wax ku maanu la woon ci xool ku maanu la woon ci njaboot al adalatu bayna al awlaad ndax maanu ci njaboot moo tax bu mën a woo ak njaboot geneen représenté ko wax ak moom bu dem te du xam ni kenn te gis nga nit yàlla yi am problème ci àdduna yëpp njaboot loolu ñu ko doon ni ci yëpp yàlla yaa nit yàlla ñu am
nañ ci àdduna yëpp njaboot leen ñu ngi ko doon ci gën ci yàlla yàlla ca diggante bi suuf am waaye danaa leen nekk ni ci maanaam boobu ak bañam lu bon ko moo Mame Bara dafa dugg fii daal jaar dëkk bu ñuy wax Thialé fekk fa góor bu ñuy wax Serigne Mbaye ko Ousmane mu jaar ca kër laaj ca góor bi ñu ko góor bi jógee muy dem ba ca buntu boobu dellu si waat ne su Mbaye ko Ousmane ne ngeen ko na ma daggal seen bii ci buntu kër dem mu gën rek Serigne Mbaye ko Ousmane ñu mu Bara Fatou ba bi nga xam ne lu mu wax ne bi ñu dem ne nee na daggal seen bii ci buntu kër mu ne la mu ne ko leen doom yi ñoo doon leen di seen bi xaar ba lay si seen bi rek te mat bi fële di xaar Mame Bara ba mu wàññee ko mu ñëw fekk foofu ñu ñëw de ko mën ko ñu xaar seen bi ko doon la ko leen ba lay xaar man ko mu ne ko man de yow man ko dara waaye damaa gis ay jigéen ñu fi taxaw di yàq ci jigéen fu mu taxaw di yàq mën na faa jóg te kër gu ñuy jóg yow la ko am ah dégg nga ko wax mu ne ko fu ñuy jóg yow la ko am loolu li ñuy wax dañuy gàttal ma góor bu mën bu jàpp jàmm bu dul tur kenn moo jaaxal jàngale ko jàng moo xam ne fii ñu ngi koy noppal du far ba yaa abadi ali du far jàngale Mame Bara kon Mame Bara nekk nit koo xam ne am na ci Serigne Touba du ma lu kenn am ndax nee ni bu ma ñëwee ñu toppoon Serigne Touba ñëpp waaye mën naa wax ni am na ci Serigne Touba bu bëri ci ku ko am ci sa kilifa mooy sa kilifa yegg ci cellite ak mooy yàlla foo xam ne su xooloon ndox dana nekk wul sax yàlla def ko mu bind loolu alquran te alquran nekk li mu gënoon a fonk ci àdduna moom borom du wàll alquran mooy li Serigne Touba gën a fonk ci àdduna lan sax ñu ko waxtaan am lu jël tudd alquran benn nekk ci suuf kilifaam boobu bind loolu alquran xam nga kilifa bu mel noonu ci alquran xame noonu alquran mokkale noonu alquran bind loolu alquran xam nga lu ñu teg mooy yow sa kilifa wóor na sa fan yëpp xam nga fi mu ne ñun ñi fi toog ku fi doon bind loolu daal nga xool ci gën a mokkal wala nga dàq nga bind nga bind loolu waaw mu xool moom loolu la mu bind loolu alquran waaye mu dem ci loxo digal ko ci ndigal lu am solo bi mu ko bindee ba noppi bi mu ko indee Serigne Touba jox ko kado waaye bu kado ñu ngam ci loxo kado bi mooy mu defal ko ay way ay bëyt yoo xam ne muur leen ñu way ko ci basi xam nga Serigne Touba yàlla def ko may loo xam ku dul nitu leer ku dul nitu leer mënu ko nekk yàggal mën na nekk
yàlla may ko loo xam ne duñ koy jël amul woon moyen duñ ko jël waaye fokk yàlla tàggatal ko ay nit yu koy indil duñ ko jël loolu mooy indi ba ko bi Sëriñ Tuubaa amul woon kon te am na may yàlla wax ne fokk mu jël ko Gabon la nekk fokk yàlla indi ñooñu ñu tuddee ay noonu ñu dugal ko ci seen bopp ñu mën a te duñ ko kooku mën ko dem ne ci yàlla Moussa du yàlla Moussa moo rey Firawna mais Firawna naa ko yàq di fa di fay yaayam di ko naan suñu borom su bëgg su nammee daal nga lànk yow mi lànk la koy defoo gis nga tubaab bi lànk la ñaar ñoom ñoo jël seen tubaab yóbbu mu dem jël dara ñu ko yàlla jox xam nga foo koy déggee ci bëri maam borom tubaab foo koy déggee gis nga bu ko araab boo xam kon bu léegi ngir ngir fu ne daal teg fa télévision di wane arab di wax ndax ni mu ay taal bay ci di may bëgg wax Sëriñ Tuubaa ko wax asiru ma al abrar xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru ñaata asiru laa ñaata asiru pourtant benn pour te waroon ñu ngi fi أسير مع الأبرار حين أسير وزن العباد أني هناك أسير وما نجم waaye may xam nga ñu àndal dinañ ci di ak ñu baax ñu ko daal ñoo ma gunge mu ne noonu bi tubaab bi moom bëgg na defe ni man prisonnier la te fekk na yàlla ko tàggate pour mu yóbbu ko déedéet kon pour jeexal nag waxtu waxi parce que waxoon naa ne la Mame Bara ñu toogoon une semaine ci cookaan bi jeex kàddu gi nga Sëriñ Tuubaa la ñuy fi mooy woy mu jox ko kàddu bu mu bëgg ni ko allahu yuzhibu anka al-ghamma wal hazan dunyan wa ukhran liman qad lawwaha mu ne ko Bara yàlla dàq na sa njàqare yàlla dàq na sa coono adduna ak la waxuma la mu dàqal la ko sax waaye ku la nangul sa ndono yàlla dàqal mu ne ko loo ko may ndax nag ak xamta saaya itqaanan farextu bi fallahu yuslim minka sirra wala mu ne ko Bara xam nga yokku mu ne ko jéegi yi nga dox jëm ci yàlla dox ko liggéey yi ko bu ñaaw am ci yëpp rek ba ma gën ci man doon bu baax kon nga xam ni yàlla dana gënal sëg yiw ak sëg yiwle ci lu ko yëg ak ku ko yëg yàlla dana ko gënal mu ne ko aminu yonent bi dafa daan wooye aminu yow mi ma wóolu Sëñ Tuubaa te mu ne aminu ah Sëñ Tuubaa ni Mame Bara aminu ñu ko aminu yow mi ma wóolu mu ne ko aminu laa jirte ma kon li ma am ci yow dootul dañ yow baax لا تتمنى ذا أمن هنا وغد من ko tey ak suba fii ak ëllëg yëpp kóolute gi ma la wóor dañ moo tax maa al amaanati xataa tudrika al amaana mu ne ko kóolute gi moom ngay àndal ba keroog yàlla dina jox sa lu jeex waat ko ñaar yoon daal ko amiin بيتي أمين بتجر ناري أمين لا زلت مأمونا على عمل فالله يكفيك
maa tax saabu naa woo mu ne ko amiin baara yow ñu wut sama koy dëgg benn moom ci jëf ji nga ma jëf waaye nag nga xam ne yàlla moo lay fay li mu lay fay rek mooy loo ragal ci àdduna yàlla dàqal loo ragal la koy laaj suñ ci waayam ak suñ dara mu ne ko sëñ mu kaafa léegi nag am karobaay mu am mais man naka yatlubuma bihi tafuuzu kama ta'budu lu xam nga nga pare jël li nga sàkk lépp ci man jël da nga ci texe ku la jege te nangul la texe kooku la mam baay moo la nga ñaan fii mu ne kii bu xam loolu bu ci tooyee yonent bi dafa wax ni asxaabi ka nujum bi ayyihim muqtadaytum muhtadin sama saaba yi ñoo ngi biddiw a jëm man may weer biddiw bu leen ci topp jub ma ne wàll na ko Serigne Touba Serigne Touba ak ñu ko topp ñoom moom baax Serigne Touba bu dee weer ñoom moom baax ak biddiw lañu bu ñu toppee ci ñoom rek jub kon message bi mooy la mooy fokk ñu ngay moom suñu bëggee yegg ci Serigne Touba dañ leen ko yàlla fekk nag loolu moo doon kàddu yi li ma jugee rek mooy ngeen joxoon ma ko sëñ ma dem sëpp ko ci génn la may génne loolu laa wax ci ma baax waaye li ci def la ma ñaan ñu ko enregistré mun ci dagg dara ku ko ji nag jamal leen ko ci man benn bu ma wax ci ma baax denc naa téeméeri ma may xaar ku di nag kon nag yàlla tax ci barke yàlla nañ ko yàgg ñaanal ndax ñaanal ko suñu njëriñ daaraam ji nag ñu góorgóorlu ci ndax bu ñu ci góorgóorlu ñeneen ñi sant lu gay wala sant ñu jaay wala sant ñu sàmm wala sant ñu wër ñoo ñëw jël ko góorgóorlu parce que lu fay kon nag ñu jàpp ci am na lu ñu koy tegal kenn suba ci dugal na ci ñëpp tax parce que nit yàlla la boo xam ne dafa liggéey ba am ngërëmal sëriñ am ngërëmal borom kon ku laal ci liggéey ba amaale ci ngërëm kon ñun ñëpp nañ ci sóor wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum